waxon tay couvre-feu bu ken genn ñepp dañuy genn parce que xam nga tax dañuy genn pour xol gis nga Macky Sall bo xon tay couvre-feu bu ken genn ñepp dañuy genn parce que xam nga tax dañuy genn pour xol ñan ñoo genn dañ genn kumpa trop gis nga Macky Sall bo xon tay couvre-feu bu ken genn ñepp dañuy genn parce que xam nga tax dañuy genn pour xol ñan ñoo genn dañ genn kumpa trop gis nga Macky Sall bo xon tay gis nga Macky Sall bo xon tay couvre-feu bu ken genn ñepp dañuy genn parce que xam nga tax dañuy genn pour xol ñan ñoo genn dañ genn kumpa trop gis nga Macky Sall bo xon tay couvre-feu bu ken genn ñepp dañuy genn parce que xam nga tax dañuy genn pour xol ñan ñoo genn dañ genn kumpa trop gis nga Macky Sall bo xon tay couvre-feu bu ken genn ñepp dañuy genn parce que xam nga tax dañuy genn pour xol ñan ñoo genn dañ genn kumpa trop gis nga Macky Sall bo xon tay couvre-feu bu ken genn ñepp dañuy genn parce que xam nga tax dañuy genn pour xol ñan ñoo genn dañ genn kumpa trop gis nga Macky Sall